ay waay Macky Sall looy wax waa koñ ba ayow Macky Sall fu nooy jullee xanaa yow sa julli lépp si suuf nga koy wax de doo ko wax ci kaw xanaa te ngaa dem ci Ousseynou mu jàngal la Sonko de saari mag yi sax la gën a man yow saari ndaw yi mokkaloo ko yow de xam nga ne may fàttali na daara ju ma nekkoon ñaari paa yu doon julli benn paa bi jiite ca kanam benn paa bi tari xulonce bi falaxi fargak léegi ko beneen paa bi ne ko subhanallah daa jékki ne ko yow diw yoo kon mokkaloo falaxe barke si seen mbak Macky Sall loolu la nga may fàttali Macky yaa ma bett ngay dërti dët xam nga ni la français ji ñore ay diplôme ñor la jëlu nguur ñor la xam nga ne moo gën a jafe alxuraani suñu borom ji Sénégal ba mu doloo ba sasoo ba tey juróom minute ñoo ma sa doon président te yàlla boole na ci na nga kurte ba doon président su la diine yàlla ji ñoroon da nga mokkal alxuraan ñaareel ba yow Macky damay dégg naa nag jàng du wees jàng moom du wees waaye moom weesu nga fa nga waroon a jàngee Macky yaa ma bett joro kon xanaa say doom xamul dara yaa ma rusloo mu naan yow mi war ngaa xoolaat sa bopp de Macky Sall yàq nga der waa APR gépp bu baax waa APR gépp melul nii jar na woo waa APR gépp tare loo leen ay saar waa Pastef de moom lu ma leen bañ am nañu jàng ñëpp a jàng ndax seen leader ba muy Ousseynou kenn gënu koo jàng toog ne fii Europe kamil di wax alxuraan ji mu leer nañ Macky bett nga ma Macky yow moom bett nga ma te nga ñëw Ousseynou jàngal la Ousseynou moom mokkal na alxuraan wàcc na kamil bind na kamil jébbalub sëriñam ñëwul mu jox la non Ousseynou jébbalub benn sëriñ damaa juum waaye mokkal na alxuraan